leen indil seen xaddisul yawm seen xaddisul yawm tey dañ leen di indil xaddis bi nga xam ne an abi bakr radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa unabbi'ukum bi akbari alkabaa'ir al ishraaku billah wa uquuqu alwalidayn wa qawlu zuur rawahu albuxaari wa muslim sadaqa rasulullah. xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne alaa dama ne unabbi'ukum danaa leen xibaar bi akbaril kabaa'iri ci bakkaar yi nga xam ne moo gën a màgg ci bakkaar yi. mu mel ni saxaaba yi ne ko yaa rasulallah yow la ñuy déglu mu ne bi ci njëkk mooy al ishraaku billah mooy nga bokkaale yàlla nguuram gu kawe gi ak nim nekkee kenn ngi jël keneen teg ko palaasu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci bakkaar yu mag yi la bokk. jël cëru yàlla jox keneen ci bakkaar yu mag yi la bokk. wa uquuqul walidayni gëdd sa ñaari way jur ñi nga xam ne sa dikk ci àdduna ci ñoom la ko yàlla jaarale teraanga ak joxe xaq joxe xorma ju mat sëkk war seen diggante yow defoo lenn lu dul di leen gëdd ak di leen wax ju ñaaw te yàlla na booy wax ak ñoom farata sax waxal ndànk nga di leen gëdd. nee na gëdd say ñaari wayjur moo xam ndey la wala baay la bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. wa qawlu zuur ak wax ju tekkiwul dara wax joo xam ne dangaa bëgg ñu yéem la ngay fen di teg di bëgg ñu reetaan la ngay fen di teg. nee na loolu tamit bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. kon nañ moytu bokkaale te fonkat wayjur yi bañ di leen gëdd waaye tamit bu ñuy wax nañ wax farata wala ñu noppi. xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. ñu ngi yem foofu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.